asalaamaaleykum mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mbokk yi topp ci biir réew mi ak ci bitim réew ñoo ngi leen nuyu baax te di leen ziar di leen nuyoo fii ci kër Serigne Fallou Fall ibnu Serigne Aliou Fall Mbawar di leen nuyu ci bis bu tedd bu màgg bi muy bisu màggalu Kazu Rajab muy bis bu ñuy fàttaliku jàmbaar ji di Cheikh Mouhamadal Fadal moom Serigne Touba Cheikhul Khadim di ñaan yàlla fayal na ko xam ngeen ne ñuy wër ñi nga xamante ne bii nag dañoo bokk ci njabootuk maam Cheikh Ibrahima Fall sama borom dogal nag ñi dippaloon Cheikh Mouhamadal Fadal Serigne Fallou Fall mi toog doomi Serigne Aliou Fall Mbawar la ñu dipp ko Serigne Fallilou Mbacké ñu ñëw nag tey ngir rek bëggoon yenn seede yenn kàddu yoo xam ne dana ko yëkkati jëmale ko ci borom guddi gi muy Cheikh Mouhamadal Fadal asalaamaaleykum. waaleykum salaam Serigne Mamoun ñuy nuyu mbokk yi nga xam ne ñooy seetaan baax a baax di sant rek ci waxtu wu ne njot li ngeen di rafetal ci nun di jàpp ni rek xëy na ñu mën a yëkkati ay kàddu yoo xam ni du ñàkk am ñu ci mën a jariñu ñu leen ci sant bu baax a baax xam naa mbirum sëñ Fallou moom wax dëgg moom it dinaa ci sawar lool ndax sëñ Fallou dafa bokk ci njabootu Serigne Touba yi nga xam ni dañoo féete ak mag nga xam ni dañoo fekkee lu bare bari ci liggéeyu mag ñi ak ci alaaxa maanaam ci diggante mag ñi ak seen wayjur tedd wa Serigne Cheikh Ahmadou Bamba waaw comme ku demee ne Serigne Mouhamadou Moustapha Mbacké ak ku demee ne sëñ Basirou ku demee ne sëñ Baara Mbacké dañu bokk ci mag ñi nga xam ne ñoom dañoo dund relation yi nga xam ni sëñ Touba am na ko ak lenn ci mag ñi rawatina nag Cheikh Ibra Fall waaw sëñ Fall nag di ku bëgg Cheikh Ibra Fall bëgg ko lool bëgg koo xam ne jéggi na dayoo ba wax ni moom dong lay roy ci ak taalibe te ñu defee woon ni moom doomi Serigne Touba moom warta na ko doonu taalibe ab sang rek la war a doon waaye ndekete ñoo nu gën a bëgg ak taalibe te bu nu xefee sax ñu nangu ko ci nun ngir xam njariñ la ca ne ak noxlaay ba nekk ci doonu taalibe te nangu ko doon waaw loolu Sëñ Fallu roy waay la ci waaw Sëñ Fallu loolu da ko firndeel digganteem ak Cheikh Ibra ci wàllu gu bare bari yaakaar naa daaw jeeg waxoon nañ ci sooroor bi nga xam ni Sëriñ Fallu da ko tuddee Cheikh Ibra nga xam ni suñuy nopp ci bi Sëñ Fallu gane àdduna Cheikh Ibra da ko fekk ci nekk ba déey ko ca nopp ba ne ko bu ma fàttee bi mu demee ba sooroor bi mat ndekete loolu la ko Cheikh Ibra doon wax mu tuddee ko muy loo xam ne lu rëy la di njukkal loo xam ne Serigne Fallou da ko dellool Serigne Touba Cheikh Ibra waaye mu doon loo xam ni moom Baye Fall yëpp ci sagu te itam ameel ci njukkal ñoom it Cheikh Ibra sëñ Fallou ndax day lu rëy loo xam ni wax dëgg li muy firndeel dafa bari li mu wundu dafa bari lool sax waaw bu waaye du loolu dong dafa bari maanaam diggante Serigne Fallou ak Cheikh Ibra ay luñ mën a waxtaanee waaw waxoon naa ni sëñ Aliou Fall Mbawar li ko indi Touba gi mu defi ndax da daan tukki waaye jamono yi nga xam ni la fi magam Serigne Mor Talla Fall bàyyi ko 1957 man ci at moomee la gane àdduna ci la ko Serigne Fallou ne Aliou dama bëgg nga ñëw Touba gi doon Cheikh Ibra man ma nekk fii man it doon Sëñ Touba te noonu lañ ko defee sëñ Aliou dafay nekk Cheikh Ibra mat ko sëkk doonte doonu xalifa waaye liggéey na fi liggéey boo xam ni yaakaar naa liggéey na fi liggéeyu xalifa waaw ndax moo fi nekkaloon njabootu Cheikh Ibra gépp di toggi ndogu di yóbbu bi Serigne Fallou tuddee sooroor bi Cheikh Ibra dafa daal di toggoo ne moom ajjuma jim ko tuddee waxtu dellusee rek dana ko ngénte te noonu la ko defee biñ jullee jumaa ji 1963 ba 1978 ajjuma ju ne rey naw nag jënd lu mat 100 wala 150 kilos yi ceeb ak la ci war a ànd togg ko yóbbu ko te du tee bu ndogu yi ñëwee
mu boole koog bis bu ne ndogu ya la ca war a ànd lépp kon loolu lenn la ci kóllëre gi nga xam ni sëñ Fallou da ko am ak Cheikh Ibra di ko mottali ci njabootam waaye li ci gën a yéeme nga xam ni moom jotaguñ moom ci woon a àgg sax ci waxtaan mooy nit moom boo ko nawloo da nga bëgg a jaxasoo sa njaboot jaxasoo ak njabootam te sëñ Fallou dafa jaxasoo ak njabootu Cheikh Ibra ndax boo xoolee ci ay ñi nga xam ne dañoo bokk ci njabootu sëriñ Fallou muy xalifa bii fi ne di sëriñ Abo al Baraka yàlla na fi yàgg te wér woy juróomu jigéen soxna Adama Fall soxna Mame Sey Fall doomi sëriñ Modou Moustapha Fall la soxna Adama Fall mi nga xam ni mooy woy juru sëriñ Xabbaan moom itam doomu sëriñ Modou sëriñ Assane la boo seetloo ni soxna Kunta di doomi sëriñ Fallou soxna Kunta moom joxoon na ko moom it sëriñ Assane mu Cheikh Ibra nga xool ni soxna Mbenn Fallou mi nga xam ne mooy way juru Baye Ndaam Fallou mu sëriñ Mortala sëriñ Fallou joxoon na ko sëriñ Mortala rax ca do joxoon na ko sëriñ Mortala nga seetlu itam ne tudde na yaay Cheikh Ibra doom muy soxna Maam Seyna bu Njaay ñu koy wax soxna Maam Sey Mbakke mi sëriñ Naar Jenn yoroon moom yaay Cheikh Ibra lañ ko tuddee waaw boo xoolee sëriñ Saliou Mbakke Baye Fall mii ci fii ci sama wetu kër rek moom itam way juram di soxna Adama Fall doomi sëriñ soxna Daba Fall sëriñ Moustapha Fall mooy way juram waaw te moom da ko bi mu feree da koo jël jox ko sëñ Aliou ba fi la nekk ba mi ngi nii ba léegi ak njabootam ñi ngi fi Mbaye Galas ñoom ak njabootu sëñ Fallou ñi ngi fi loolu sëñ Fallou moo ko jëloon jox ko sëñ Aliou muy doomam waaw boo seetloo ni sëriñ Abdoul Ahad Mbacké moom itam ambassadeur mooy sama xarit lool way juram yaa Anta Gueye moom it sëñ Moustapha Fall moo ko jëloon jox ko Cheikh Ibra jox ko sëñ Fallou waaw nga xam ne kon maanaam diggante sëriñ Fallou ak Baye Fall yi ak njabootu Cheikh Ibra ak soxna Bousso waaw soxna Bousso waaw am na itam boo xam ni dañ ko fàtte waaye soxna Maam Fall mu soxna sëñ Mortala Fall di doomi yaa Maam Sey Gay moom itam joxoon nañ ko sëñ Fallou waaw joxoon nañ ko sëñ Fallou yoroon na ko waaw nga xam ne kon diggante sëñ Fallou ak Cheikh Ibra dafa saf-sap waaw dafa jaxasoo waaw te loolu wax dëgg war mooy firndeel nag ak fonk gum ko fonk ak nawloo gum ko nawloo waaw ndax mënoon na koo jàppee ne kat kii ab taalibi la rek waaye kon du nangu ak njabootam jaxasoo noonu njabootu Cheikh Ibra kon loolu firndeel na def gum def boppam ci Cheikh Ibra firndeel na fonk gum ko fonk firndeel na nawloo gum ko nawloo waaw lu nga xam ne moom bu du woon ak sax diggante taalibeegu sëriñam bi sax nga xam ne loolu doxul seen diggante dañuy ay ñaar ñoo xam ne rek ay nit ordinaire lañ nga seq ak loola nit mooy wane ni naw nga ko fonk nga ko waaw kon loolu ba tey dafa bokk ci li dolli ko ci mandarga yi nga xam ni maanaam diggante sëriñ Fallou ak Cheikh Ibra lu xat la ni mu bëggee woon sëñ Aliou Fall Mbawar lool ndax firndeli sax mooy tey sëñ Fallou Fall mii ñu toogal di waxtaanal sëñ Aliou sëñ Fallou la ko tuddee te mel na ne sëñ Aliou jaxasoo woon na ak sëñ Fallou loolu leeral nga ñu ko ndax moo ko toxal si Touba te loolu itam am na lu ci doon dox si diggante bi ndax dégg naa daan nañ seq lu bëree bëri waaw loolu moom comme mooy li nga ko wax rek ne ko ndax jamono ji léegi xëy na booba melul ni mel booba mbooloo bareegul noonu ni mu baree nii dem yeeg dikki beet maanaam mënu woon a gaawe ni muy gaawe nii ndax booba diggante Touba ak Ndakaaru booba tali amu fi yoonu suuf la oto yi bariwul waaw kon bi ko fi sëriñ Fallou di toxal si booba ndax maanaam sëñ Touba ak Cheikh Ibra moom dañoo muñ ko soree waaw ndax day am loo xam ni yàlla moom da ko jagleel taxawaay boo xam ni waa njabootu Cheikh Ibra la ko yàlla jagleel ngir ñu war koo taxaw sëñ Touba léegi sax dem nañ ba roy nañ ko ci ba roy nañ ko ba nga xam ne daanaka léegi moom yaatu na waaye jamono yooyu taxawaay bi nga xam ne moom la Cheikh Ibra daan taxaw ci Serigne Touba booba du woon yombut woon booba yaatuwul woon waaw bi ñu demee ba seeni meññet des feetam
taxawaay bi nga xam ne moom la njabootu Cheikh Ibra daan taxaw njabootu Serigne Touba boobu mën naa ni bu fekkee am nañu ko mënoon di ko def it bëriwul ñi leen ci doon fekk bëriwul ndax boobu Serigne Aliou nekkee fii luñ soxla lu jàmp waxoon naa ko booba moo xam dañuy toji xeer ci jumaa ja pour am lu ñuy defaraat wala dañoo war a fu ñu war a sëkk ca kër sëñ ba wala dañoo war a yëkkati ay sàkket yu ngelaw la daaneel wala dañoo war a aji néeg wala dañoo war a daaji néeg wala dañoo war a dem dimbali ndongo daara yi ci ndindi ah bu boobaal booba sëñ Aliou moo fi nekkoon ba nga xam ne moom liñ daan wax ne lu ni këtt ni jot na koy faj boobu moom moo fi nekkoon nga xam ne loolu luñ ca soxlawul rek moom la ñuy daal di yeble mu daal di dem bu ko defee loolu daal di koy saafarawu waaw at mi nga xam ne moom la ñuy gor Touba Bogoor ba tey noonu sëñ Aliou moo fi nekkoon booba sax sëñ Ablaye ak sëñ Assane ak Baye Fall yi ñëw nañ waaye teewul rek jege gi mu jege woon tax na lu bëree bëri moom daawul soxlawoo sax ñuy àgg ca ñi nga xam ne ñooy ay ñu mbokkal Cheikh Ibra waaw lu ci bëree bëri daan yem ci moom dem na ba ci mundoom tool yi ceeb yi nga xam ne sëñ Fall doo ko amoon Richard Toll mundoom dafa ñuy wax mundoom ba tey loolu lépp buñ ko war a soxlawaan góob yi wala dara boobu sëñ Aliou daan yebal nga xam ne kon seen diggante moom digganteem ak njabootu Cheikh yëpp a xat waaye moom ak xaritoo nag da cee amoon waaw xaritoo da cee amoon koo xam ni ba tey moom moo firndeel nii sama tur bi bu mu ko jël tudde ma sëñ Fallou muy tur boo xam ne bu ma neex la moom bugguma sax kenn ku may wooye lenn ko dul Fallou am na ñoo xam ne sax dañ naan alaaji waaye loolu moom maa ngi tax paxtab yàlla waaw bu ma ko kenn wooyee lu Fallou rek bu ñu koy wooye ndax neex gu ma tur bi neex waaw loolu lan la ci firndeel xatu jaxasoog diggante sëñ Aliou ak sëñ Fallou nga xam ne daawu fi jóg am na jamono xam ne dafa daan bari lu mu fi daan ñëw lool ci kër gi waaw ñun ñëpp la xàmmee woon mboolem njabootu sëñ Aliou gi fi nekkoon njabootu sëñ Aliou ak nga xam ne ay doom yi baayam yi ñu ko tuddee jox ko ku demee ne sëñ Aziz ku demee ne sëriñ Khadim ku demee ne sëriñ Abdou Rokhaya mu sëñ Mor Talla ku demee ne sëriñ Cheikh Mbacke Fall mu sëñ Modou Moustapha sëriñ Bass Ndindim sëñ Mor Talla sëñ Bass Alxuraan mu sëñ Mbacke Fall Cheikh Mbacke Fall ba tey mu sëñ Mbacke Fall ah sëñ Bada Mbacke mu sëñ Mbacke Fall ah maanaam bari nañ booba ñoo nekkoon ci kër gi ay mag wala rakki sëñ Aliou jur leen jox ko sëñ Aliou waaw jigéen ñi nekkoon ci kër gi sax ñu ci bari da leen a xàmme woon moom sëñ Fallou ndax noote gum daan noote nga xam ne booba bu àjjuma mosaan jot wala muy koor bis bu ne bu ñuy dem di yóbbu ndogu boobu dañ daan yanu ay bool kenn ku ne ñun ñii da nga daan fexe ba di njëkkante morso bu amee morso mooy morso bi ñu koy muuree mooy da nga am ndab waaw li ñu doon gone dañ daan yanu bu ñu demee itam kenn ku ne ñi ma la li waxal nii kenn ku ci ne sëñ Aliou daan yëkkati fukki dërëm këyit boobu fukki dërëm yi këyit la woon dafa mel ne lu xaw a bleu maanaam bleu bu xaw a jëm ci vert moom la ñu daan jox bu ko defee bu ñu demee bis bu ne moom lañ koy nuyoo waaw bu dee loolaat jubluwu ci woon lenn ngir xamal tàmbal nu addiye rek xam ni moom ab Baye Fall daa war a liggéeyal Sëñ Tuubaa daa war a nekk ci disposition Sëñ Tuubaa waaw ndax ñun dañoo jàpp ni moom maanaam yàlla dañoo bind ngir rek ñu liggéeyal Sëñ Tuubaa waaw loolu ñun loolu lañ jàpp waaw léegi nag boo seetee wax dëgg barkeel na waaw ndax léegi ñi nga xam ni maanaam cosaanu wuñ ci Baye Fall wala xëy na dañoo jokk sax ci yeneen kilifa yoo xam ni dañoo bokk ci njabootu Serigne Touba ñoom ñëpp roy nañ Cheikh Ibra ak bëgg na it bëgg Cheikh Ibra bëgg goo xam ni da ngay xam ni loolu lu Serigne Touba fay Cheikh Ibra la rek waaw ndax Cheikh Ibra moom ñëpp ko bëgg waaw ñëpp ko bëgg kilifa yi mu nekkaloon àndandoo woon ak ñoom di liggéeyal Serigne Touba ñoom ñëpp ko joxoon ceet ñoom ñëpp ko bëgg waaw li ko daroo ci maam Thierno Birahim dégg nga xista bi nga xam ni Serigne Abdoul Khoudoss mos na ko nettali bi fa sëñ Modou Aminta yablee ñu koy ziare sëñ Modou Awa Balla bi fi bàyyi ko waaw wax na ni Cheikh Ibra sëñ Touba booba dafa am
fàtte naa sax wax dëgg waxoon na ko waaye teewlootuma ko góor goo xam ne sëñ Tuubaa da ko yebaloon Cheikh Ibra dafa yebaloon waxoon sëñ Tuubaa dafa waxoon Cheikh Ibra mu dem seeti ko ci gannaaw Daaru Musti maa fàtte du góor ga waaw waaye bi mu ñëwee ba Daaru Musti nag na ni du dem maam Thierno du romb maam Thierno te ziyaari wu ko waaw bi mu ñëwee ba ci kër maam Thierno yëglu waaw Sanosi yëglu boo xam nga histoire ba fa xaw ci julli gaag yooyu yëpp dégg nga ko waaw bi mu ñëwee yëglu bi mu demee kooku maam Thierno dana ko na agsi waaye bi mu ñëwee dane ko nee ko fu may jaar bi mu ñëwee wax ko ne ko Cheikh Ibra de nee naa ko mu agsi waaye dani ma ko nee na fu muy jaar maam Thierno dane nañ laawi sàkket yëpp Cheikh Ibra xajul ci bun nga xam ni kon loola ak naw loola waaw te am na mbir mu maam Thierno def moo xam ni boo ko xoolee moo Cheikh Ibra am na fu ñu màndaxee ndax nett nañ ma ni daaraam ji nga xam ne dafa nekkoon fii ci guy ngeen Cheikh Ibra bu mosaan ñëw day dem ca urmbal ba yër ko ne bisimilah jàmm urmbalu kuy liggéeyal sëriñ kuy ñaqal sëriñ Tuubaa du tojum njàpp waaw te loolu dégg naa maam Thierno dem na ci wanag woo xam ne urmbal boo xam ne ndongool tërbiyee ñoo ko fa def di fa gaanuwaay mu dugg fa solu li dal bi mu génnee kabar julli am naar laaj ko loolu la ko tontu waaw nga xam ni kon magi Sëriñ Tuubaa yi moom aal joojoog ak loolu ñoom ñëpp la am waaw ñoom ñëpp la am maanaam li ñuy wax naan koo ci gis rek am na un Baye Fall qui dort en lui en quelque sorte waaw nga xool Sëriñ Gaawaan moom moo Cheikh Ibra dañoo doon benn waaw ba Cheikh Ibra ba jarbaatub Cheikh Ibra sax Sëriñ Gaawaan yoroon na ko soxna Awa Guèye bi muy dem Sédhiou moom la àndal waaw nga xool sëñ Mandumbe ni nekkoon ak Cheikh Ibra benn xarit la benn bakkanam la woon benn bakkanam la woon sëñ Daam Abdourahmane Lo xaritu Cheikh Ibra benn bakkan la woon maam Mor Jaara moom dañ ko jëlale fële waaw maam Mor Jaara bi Cheikh Ibra muritoo ba wàcc sëñ Tuubaa da koo yebal foofu Cheikh Ibra mu muritu ko mu muritu maam Mor Jaara waaw maam Mor Jaara di koo xam ni moo naw la ndax wax dëgg ku gën a jege Sëriñ Tuubaa amut waaw koo xam ne yaa ak Sëriñ Tuubaa yéen a bokk benn ndey bokk benn bàyyi nga féete ko mag jàngal ko wëlbati ko am waaye foog nanga koo jox sa bopp doonu taalibe kon yaakaar naa yoon yi ku nanguwuta doonu taalibe sam xel guddut waaw te it Sëñ Saaliw ci boppam wax na ni képp koo xam ne bu Sëriñ Tuubaa amul woon du tee nga am yow te sant Mbàkke ku dul kooku ab taalibe nga ci yoon yi te loolu nangu gi nga xam ne Maam Mor Jaara moomu nangu na ko man naw ko ci lool te taalibe kooku dem ba law ba ci njabootam loolu firndeel na ko ndax ku gën a jege Sëriñ Tuubaa amul ñoo bokk ndey ak baay mu mag ko jàngal ko lu dëgg te noonu ma ko toppee woon noonu la ko mboolem rakkam yëpp topp maam Thierno sëñ Massamba sëñ Afe sëñ ñoom ñëpp noonu lañ ko toppee ba ci sëriñ Omar sëriñ Mbacke Kajoor sëriñ Mbacke Kajoor mooy waajuru Cheikh Ibra la woon waa sëñ Tuubaa waajur la ci moom dégg naa ñu naan sëñ Thierno doon ko wax naan nee na moom rek la daan wooye bàyyi waaw bu doon wax ak maam Mor Anta Sali sëriñ bi lay wax waaye bu dee ne sama bàyyi moom lay wax waaw moom itam mu ko jeex na léegi moom it boo seetee ak njabootam muy sëñ Omar fi loolu ku weesu ñi Sëriñ Tuubaa maanaam ñi gën a jege Sëriñ Tuubaa lañ bokk ñooñu mooy famille boobu waa kër maam Thierno ñi nga xam ne ñoo Sëriñ Tuubaa ñoo bokk bàyyi ak ñi nga xam ne seen baay ak bàyyi Sëriñ Tuubaa bokk ndey ak bàyyi ñooy ñi nga xam ne ñooy mbàkke yi nga xam ne ñoo gën a jege Sëriñ Tuubaa te ñooñu ñëpp koo ci seet ñoom ñëpp ay taalibe rek lañ mos a nangoo doon waaw kon nag nekk ci yoon wi ñi Sëriñ Tuubaa jur ak ñi ko jege loolu ñëpp di xëntewoo di mag ña bokk ci ñu njëkk ña bëgg a doonu taalibe yow nag jamono jii nga bëgg a doon lenn du taalibe booba sam xel guddut nga gàtt xel waaw kon daal kooku mooy Sëñ Fallu waaw Sëñ Fallu daal mooy doomu Sëriñ Tuubaa ji nga xam ni ci ñi gën a xam Cheikh Ibra la. ndax mën nañoo xam ba xam ndax sëñ bi moom jot naa dund ak Sëñ Fallu dara moo xam ndax jot nga koo gis wala jot ngaa teew fi moom. ndax gis mooy waxe lan da bis bu ne fa lay daan da ko ma la wax ne bu ñu mosaan di yóbbu ndogu dañuy dem fukki dërëmi këyit yu bula yi la ñu Sëñ Fallu daan Sëñ Aliou daan jox bu ñu demee jox nuyoo ko léeg-léeg dañ daan nekk ci échange bi booba daare ku ñuy wax Baye Max fi la nekkoon booba Sëñ Fallu Sëñ Modou Aminta mii ak Sëñ Moustapha ña nga fay jàng
léeg-léeg daana fa léeg-léeg essence boo fa nekkoon bu sëñ Fallou ñëwee ak ànd ak chauffeur bi afe mbay di jël gasoil di jël essence boobu gasoil amul boobu mu ngi benn Fiat 127 laan yor boobu bu daan seen ñëw sax dañuy ñëw taxaw foofu di ko taxaw ci essence bi di ko nuyu foofu ci essence bi nekk Touba waaw xam ko bu baax a baax dama ko daan. lan nga fàttaliku loo ñu mën a nettali sa digganteeg moom moo xam ni dund nga ko moom. waaw maanaam dund bi moom mooy comme li ma wax rek bu mosaan ñëw ci kër sëñ Fallou. sëñ Aliou nañ la ko ñàkkul mas nañ la yóbbu ci moom. waaw nga ñëw nuyu ko mu xam la xam ne yow yaay Fallou mu ñaanal la. waaw li ma nettali woon daaw it mooy noonu ndax wax naa ne sama yaay moom maam Fat si la moo ko yar waaye yuru soxna moom yi. jamono jooja diggante kër soxna moom yi maam Fat si la ak kër sëñ Fallou boobu kër fii soxna May Galas dëkk. ak Baye Fall ga fi ñu daan wax Baye Fall ga nga xam ne soxna Adama Fall ak soxna Mam Sayek ñooñu fa lañ dëkk boobu loolu lépp génn kër la ay sàkket ko wër waaw boobu boo mosaan jógee ko soxna moom yi da ngay dugg ci biir sàkket noonu ba egg ci jumaa ji ay lépp ay comme kër yi kii yooyu nga xam ne natuñu ko boobu noonu la mel bu boobu bu ngoon gu ne bu sama yaay tàngalee café mam fët si la da ko naan yóbbulal sëñ Fallou cafetière boobu da daan jël cafetière café yóbbul ko waaw mu ràññee woon ko waaw wax naa fi nii tawatoon naa fi bañ defee ne man damaa faatu danaa ko daaw waaw bàyyi sëñ Aliou boole bàyyi Mbay Jóob ak sama yaay ne leen yóbbu leen ko sëñ Fallou boobu nee nañ ma dañ daan tooyal ay saaku sëpp ci ndox muy siit ñu tëral ma ci benn bi sàngee ma benn bi ndax yaramu tàng ñu dem ba mujj maanaam li ñuy wax mort clinique nga xam ne moom dañuy jàpp ne man nekkatuma fi waaw kon nag waaye la tax sëñ Aliou yóbbulu ma foofa moom moo ko xam waaw ndax boobu mënoon nañ maa denc sax defe ne faatu naa loolu Baye Mbaye Diop nett na ma ko Baye Mbaye Sanaar moom la sëñ Aliou jëlee woon Dakar boobu sëñ Fallou doon defar lu poulailler boobu moom am xaral ak mën a yaru yu demee noonu Baye Mbaye Diop sëñ Aliou jëlee ko fa mu yor poulailler ba ndindi moom la booleeg sama yaay bi ñëwee ba jub sëñ Fallou sama yaay di jooy ne ko Mbàkke kii de dama am doom ju góor moom dong la am ju góor ku ma am mu dem dama bëgg kii nga ñaanal ma mu toog waaye sëñ Fallou ne ko waaye soxna looy jooy waay soxna waaye dara du ko jot waay demal waay waaye dara du ko jot waay yow yaa ngi salit waay waaw parce que dañoo kiyante woon dañoo minante woon waaw ci lañ daal di jóg bu ma ñëwee nee nañ ba jub penc mi ci laa door xiwaat ñu jàpp ni maa ngi dund waaw kon bu dul loolu kër ga fa lañ daan foo fa lañ daan dem booba wax dëgg yàlla gis ko jafewut dañ daan dem léegi ndindit bi sëñ Aliou amoon tool yi mu ko joxoon tool yi ñuy wax kuucuuj tool yi yaatu la amoon frontière ak tindóor yi ak dëkk bu ñuy wax baalo ak kadd balloo ji ak kuucuuj boobu ñoom ñoo ko frontière waaw ak ndindi waaw boobu amoon nañ fay tool léeg-léeg dañ fa daan jógee ca dem ñëw ndindi di yalwaan si waaw boobu da ngay ñëw fekku ni toog nuyu ko mu fay la léeg-léeg nga ñëw wax dëgg man daana ànd ak sax ñoo xam ne dañ koy képp ki waaye booba dañ noo nandatal ci tali ba nga xam ne ñeme wuñu woon ñëw sax di ko ñaan man daanaa ko ànd ak léeg-léeg ay ñoo xam ne samay doomi nijaay yi lañ ay ñu bokk ci Mbàkke wala jaxate ñoom buñ demee dañuy ñaan xaalis mu jox leen waaye man mosuma ànd ci ñu koy ñaan waaw kon loolu la waaye nag maanaam relation bu kii wala ay wax yu ñu jaxasoo ndax booba it wax dëgg tuuti tànk la waaw parce que bi jamono ñuy julli jumaa jet maa ngi koy fàttaliku bu baax a baax comme tey la mel ci man 1963 waaw maa ngi fàttaliku naan sëñ Saliou bi ma lay wax ji Saliou Mbacké sëñ Fallou Baye Fall boobu ñoo dend nii mu dend ak benn policier yi xewoon boobu nu mu tuddati xaw ma béret rouge la nu mu tudd xaw ma nu mu tuddati woon booba ab garde cercle bi daal yi mu yor dafa joggi baaraamu déy sëñ Saliou ba muy nàcc waaye sëñ Saliou boobu xam nga dañoo boobu jam nit ñi dañoo ragal policier ñi mu wut a wax dara mi ngi jooy yu métti métti sëñ Talla Yaasin daal moo geestu gis ko rek ne waaye yow ne ko yow yaa ngi rey kii mu teggi rek gis tànk bi nàcc waaw maa ngi koy fàttaliku boobu ñuy julli jumaa yi waaw première kii bi boobu ñun ñëpp bu màggal gi ma saan am dañuy wax ni naan damay dégg sax ñu bari naan ay cérémonie officielle nanga ma wartu am mais loolu moom sëñ Fallou ko fi njëkk a tàmbali waaw booba bu màggal ma saan am booba kilifa yëpp ay dem sëñ Aliou meeg sëñ maanaam kilifa yi bàyyi faa léegi mboolem kilifa murit yëpp buñ màggalee ba ci suba sa ñëpp ay dem booba tribune moo fa amoon boo xam ne dañ ko peinture couleur drapeau Sénégal vert jaune rouge ak ay étoile
tribune boobu moom fa jógee yàggul xam naa war ci ay 20 ans 30 ans la war a toll. voilà fa la doon nekk booba chaque lendemain de Magal dañuy am cérémonie bu mag Senghor daan ñëw foofu waaw bu defee kilifa yëpp daan ñëw mboolem ku di kilifa murid da nga daan ñëw waaw loolu yàgg na am waaw te loolu man ci jamono Sëñ Fall laa ko fekkee waaw kon lu bare bari nit ñi dañ koy dem sax jamono yi di ko di ngat ak yooyu fekk jurisprudence la xamuñu waaw te man dama jàpp ni man daal lépp lu Serigne Touba def wala doomi Serigne Touba def ko maanaam man li may mooy sama sunna waaw man loolu dama koy daal di jàpp ni loolu moom la war a waaw lu war a neeral lu sax la loo xam ne kenn mënu ko dindi waaw ak yooyu yu bare bari pratique yu bari da nga daan gis ñoom ñu di ko def waaw sant nañ baax waaw ñoo gën a sant parce que lii ay souvenir la yoo xam ne dañ koy fàttaliku rek waaw moom mën a am sax doo xam ne góob ni nit dana ci jàngee sax lu am solo waaye nag li xewoon démb rek ñu koy fàttaliku dana am na solo ndax xam nga ak fàttali moom dafa am solo waaw dafa am solo lool bari na si yoo xam ne sax fàtte naa ko ndax boobu yàgg naag yu demee noonu waaye yu bare bari daal xew na ci ba nga xam ni